سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ku def ni yàlla nga gisee borom guddi gi mooy borom xamaa kulla majjin lil wara wa jalalatin te kooku kat képp ku baax wax nga ko dara isalli nabiyillahi wujuhi qayitan xoolal loolu rek te kat moom la yàlla wax inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar kon xam ngeen ne ko du koy def bàkkaar te yàlla ne yamuma ci moom ci lool wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima te loolu mooy li te yëpp yàlla ne ko defal naa la ko yusalli nabiyullahi wujuhi qayitan déggal loolu rek moo tax daan na wax ne bu la yàlla defalee lu mu defalul kenn suñu Babacar da nga war a góorgóorlu ba defal ko lu ko kenn defalul te moo tax ñun jullit yi am na sas xam nga lu tax boo juddoo doon nit daagu romb bëy muy dox te ci coobare yàlla la ko defe muy bëy kon sant yàlla war na la boo juddoo doon nit dépassé cadre boobu yàlla génn la boole la ci ñi am xel boo doxee tuuti romb ko amul xel maanaam ñu koy tuddee dof kon sant yàlla war na la boo juddoo doon nit dépassé rabi àll mbaa sànqale ñi ngay jógi mbaa melentaan yi yàlla def la nit def la ngay borom xel boole la ci ulul albaab gannaaw ba mu boole la ci jullit yi nga la sant yàlla war na la boo juddoo doon nit yàlla boole la ci jullit yi am xel dëgg dëgg wëlbatiku boole la ci xeetu sayyiduna Muhammad war ngaa sant yàlla kooku mooy sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qalila ya'ja bil mu'azzabi wanzila sang bi dégg na loolu képp ku baax rek joobe nga sayyiduna Muhammad ku bëgg lu baax itam da ngay bëgg Muhammadu Rasulullah kayfa tarqa ruqiyatal anbiya moom yaa sama al mata wala sama lam yusawaka fi alaka wa qad khala sanal milka duna masala سرق في الله وقد لسنا من تمور وسنا jigéen ñi njaañ wàllu def leen nii yéen ak góor ñi ñu màggal sang ba ci Medina sallallahu alayhi wa sallam suñu Babacar moom la sa maam si Alxaaji Maalik wax ne wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi moom huwa habibu xam nga yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allah ak ci làmmiñu sayyiduna Muhammad fattabi'uni yuhbibkumu Allah bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen nabi ne yàlla wax ci sama làmmiñ ne bu ngeen bëggee ma bëgg leen topp leen te bëgg te sopp te yaakaar sama ndaw li moo yabal te yónni ko ci yéen te waa Njaañ di ko tal bu ci gàmmu bu ne moom sayyiduna Muhammadu Rasulullah yeneen bi daan wax ne sëñ Babacar ana min allahi wal mu'minuna minni loolu la maam Maodo firi ne ku yàlla bind rek pour bëgg la kenn dong la mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Maodo ñun ñi ci des nag mu ne wa awjada baaxil xalqi ta'zima hibbihi alayhi tahiyatu waaye def leen nii ñu màggal bàyyi Fatou Bintou moo tax daan na jaamu yàlla guddi sëñ Babacar ba dootul am kàttan rasulullah yi day dem wuti ay xeer wut buum takku ko ci ndigg li ngir rek mën a am kàttan gu mu jaamoo yàlla moo tax keroog ba muy dem
lenn rek la dénkaane ne bi nee na nan ko ci dimbali ay waay sëñ Babacar nan yi waxtaane julli bërki démb dama toog ak sama benn nijaay mu ne ma dama dugg ci jàkka ji sëñ Babacar dajeeg benn waaye ñu duggandoo imaam rokkoon na ba siggi xanaa bokkul ca rakka boobu ma ne ko déedéet mu ne ma waaye bi imaam sëlmalee mu war a mottali yeneen rakka yi moom daa sëlmal mu ne ma yéen ñiy waxtaan nag am ngeen responsabilité te julli la fi yeneen ti bàyyikat moo tax lu waay mën a nilaar war ngaa mën a lijjanti sa àlluwa ci wàllu julli suñu sëriñ daara ba daan nañu wax ne xam-xam piir mooy xam say farata sëñ Babacar ma ne maa ngi ñaaxaat sama bopp di ñaax ñëpp bu lu fi jógee nañu gën a góorgóorlu ci julli te jàngee nañu koy defe xam nga man xam naa ni may def ba am xaalis xam naa ni may def ba naxe waaye li may def ba kenn du ma nax xam naa ko boo ko mënee xam sa wàllu adduna waaye na la sa diina jaral waaye ngir yàlla ci barke borom guddi gi rek ñu góorgóorlu ci moom day afaadana daa fayda waa mala saadatan loolu Mustafa dégg na ko mooy siibunaayi Muhammad rasulullahi lu ne rek dégg na ko dëgg la doo xam lu mu doon moom Seydina Muhammad moo tax bu jiiru keroog ba mu jaaxlee ne fa mablaghul ilmi fiiki annahu basharun wax na dëgg waaye nag wax naa ko ci biir burdi yi fi sëñ Babacar maanaam yeneen bi dafa am ñoo xam ne dañ koo jàppe benn Omar Faye buy dox wala benn Babacar Diagne buy dox moo tax mënuñoo gëm ne Seydina Muhammad war nañ koo mën a màggale nii innama ana basharun mithlukum waaye lu mu ca teg yuuhaa ilayya loolu moo tax Moustapha bokkul ak ñun te du bokk ak ñun kon mënta doon nit ordinaire comme ñun waaye ku fi sa anniversaire ñëw sax xanaa nga béggee ko màggal ko feete ko jënd sa gâteau gars yi ñëw wër la di la woyal ñenn ñi di la souhaiter joyeux anniversaire statut foo dem say mbokk di la posté waaye dëgg-dëgg ki tax ñu bind la nag bu bésam ñëwee xanaa nag ñu war caa saf sàpp nag dëgg te mooy siibunaayi Muhammad rasulullahi afaadana daa fayda واعمل صالة وبينا فساس بذاك الخلق لينا وشدة كجمدينا فيا هبذا من بقنا فيا هبذا من بقنا فيا هبذا من علم سعومة من خمك ما يوح موي إمام لرسول الله بدء الواولة كي جاجل يقصر لو تبود النمو به يقتم ذكر الجميل ويبدو وكما يزيدنا محمد رسول الله waaye maa ngi ñaan ko def ni yàlla la yàlla may sa carte blanche ca aljanna sëñ Babacar na bee ngi noonu de sallallahu alayhi wa sallam sama sëriñ nag moo nu yeddaat sëñ Maodo si mu ne nee na gars yi nanu am xorma ci tagg Sayyiduna Muhammad ndax sëriñ Cheikh nee na foo tànt tudde ko Sayyiduna Muhammad balaa tànt baa jeex mu ñëw sëriñ Cheikh nee na di way yeneen tamit mel ni ku yooyu Maba Jaxu kooku mooy sang ba ci Medina te moom ngeen tàntal moo jara may say nelaw guddi moom Sayyiduna Muhammad moo tax ku baax rek joobee nga ko ñu ne seen maam Seydi Hadji Malick mu ne Sayyiduna Muhammad maninun yamadu min maninun manunun xayra di uddin manunin wa miftaaxun mumyanin wa misbaaxun munirun jawaadul Mustafa aynul uyunin boobu yeneen wa misbaaxun wa miftaaxun wa misbaaxun munirun jawaadul Mustafa aynul uyunin sang baa ngi Medina moo tax doomam yu baax ya sëñ Babacar na ko bàyyi wax nga dëgg xanaa xamoo ne kii moom lañu yaakaar fii bu ñu dund moom lañu yaakaar keroog bu ñu nekkee ca kanamu yàlla ca tiit ma yaa sayyidi yaa rasulallah shafiana yaa ramanina dilmuna bisila waaw ñu ne Seex Alxaaji Mansuur borom ñaari kaala ya mu ne ko
bàyyi wax nga dëgg sa soppe bi sunu soppe bi moom la ñu yaakaar si Babacar ma Baye Mansour nee na bi ma Mansour nee na ba ma demee ca moom laa xam ne dëgg falam ma danaw naa ñu sanal badri woon jala la sutur ada zalimin wa dimma bi Mustafa moo baax ndax tijjil na ma kiiraay ba ma gis rasulul hamidun wa muhammadun nabiyun zaman fawqa simakin samiya huwa daw'atul uzma يظل بذلك يمن بلا من وينفي المعاصي والمتعمدا وذخرا وسودا هو المرتجى يوم يشيب النواسي يلين ووم النبالة بربكم وروح الرحمن كان مناديا والغاص في الانوار حين مصابحا وجاب بغير عشرة المتدانية كانوا في قلب رسول الله وكان نبيا بنبوة عالما وآدم بين الماء والطين هاويا مالك ما ياكار وأنت الذي مسرى خزت كل معبة ولم يكن ذاك الوقت خيرك باديا سنينا لدى مع إجاب نور أي مسرى كان إجابه كان حجابه مدلوي وبالكبرياء والعز أصبح باقيا محمد رسول الله له الحمد والإيجاب جل جلاله محمد رسول الله والإمداد من فضل المنير النواحي ما يمكن يبدو الكونتك سن وعد سمواج محمد رسول الله ولولاه لم تدر خلق بقدره تبعك ينا به فتح الله كنوز البوادي محمد يا ذقن وإن كنت بالأنعام طابت ولم تزل وقف بك الأملاك ترقى المراقيا ولم كان ينينا محمد بمولدك الدنيا زهد وتزينت ودانت لأربابه وقل أمامي يا محمد نينا محمد بمولدك الإيوان سار منكسا وللماء غور بعدما كان جاريا ما يخالف ديننا وذي أمام السماء بالنار غادت بخيرة اليوم يازقنا غادت بخيرة وقرت لو لسنا متنكي عاديا محمد نينا محمد وأخشى من الشك والكفر والمحا أي مصطفى والكفر والمحا يوم يازقنا وأصبح سبع دين الناس باديا محمد نينا محمد وسل حبا دموع الغزيرة ولا تتبين للغير بالأرض فانيا محمد نينا محمد محبته يمن محبته أمل محبته رحمة محبته تكشف من الأنوار من كان عاريا يوم محمد محبته يمن محبته أمل محبته رحمة محبة سيدنا محمد تكشف من الأنوار من كان عاريا فليل قريش إذ خلقهم وردوا يوم يابقون إذ خلقهم وردوا من الغرباء وخر من كان ناريا محمد لنا محمد وياسين للأعداء يعوذ قبضة ويقرأ يجيهم متعاليا أي مصطفى والمصطفى المختار بدءا ومقاما بي ختم الله رسالة الهدية man ma di la woy ñu ne kat baax Malick mu ne ko bàyyi wax nga dëgg suñu Babacar maam Abdou nee na kaay ma digal la yow Babacar Diagne kaay ma digal la yow Serigne Modou Diagne kaay ma digal la yéen waa Diagne kaay ma dey leen bëgg Sayyiduna Muhammad suñu Babacar maam Abdou nee na bu nekkee ci sa xol yowmal xiyaam tëddal nelaw ba yàngoor ñu ne da baax lu tax mu ne ndax yàlla rus na te jomb na lakk xol bu Sayyiduna Muhammad ne xubbu taaha lil muznibina najaatun wa amaanu min hawli yawma liqaa ya adli fama bi indi nasibun في فؤادي دعني ولا ميلاي إن عدي لمثل حرام فأرق لي حالي خير خفائي قد سقاني كأس المحبة
رحمة ربي من فيوضات خاتم الأنبياء تمر شرق من ذكر لا يبالى من أتى لائما بدون ابتلاء يا عزولي فاصرف جنانك عني واطلب الغير إنني في فناء هبط عالم بما نجاة وأمان من فوق يوم الفايم مدنانا إن عند النبي آلة لغمي وإضرمي ودمدون ريائي ورب جابنا هج شوقي لحب خير البرايا يا مصطفى مظهر المغفي يا أكرم الكرماء سيد المرسلين هدي البرايا لرد الله كيم والد زهراء هبط عن النبي فرضي ونفلي وشرابي ومنيتي وإذاي محمد هو بيتي وزمزمي وحتيمي ومقامي ومروتي وصفائي محمد هو اللي مسعى باب سلام محمد لنا وعلي مسعى باب سلام ومطافي وبئر وجعنا يوم مدى حرمي مسعري مسابي وركني حجر قبلتي وغار عراي محمد لنا محمد رسول الله يا شربي قبتي قبال بقي وعدي صفتي وكيف الآية محمد لنا يا عزوني في حب أحمد جلال دنوات شيخنا التجاني رجاي دنوات شيخنا التجاني رجاي لا تلمني سلم مبنينا فإنني في حيام تبابكر خمدني لو مثلي ظلم لدى الخلايق نبي موسى خاتم الأنبياء موي مصطفى الله موي صفوة الأصفياء أي واي مفزع الناس موي سيدنا محمد مفزع الناس موي رسول الله مفزع الناس موي سماوات إن يوم الدحامي كاي لن ندم يوم القيامة ين يبغن وارو كاي لن ندم يوم القيامة جل خم كان موي سيدنا محمد رسول الله مفزع الناس عند يوم الدحامي نبيتك بمدسينا وشفيع الوساة يوم يا رب يوم الجزائك ربنا جاخل بجاخل يوم يفاتو فصلاة من الإله تعالى وسلام عليك دون ابتداء مصطفى وعلى عليك الكرام وسعد يوم مصطفى لك دائما مدبخ مالك أقداينا نوبك تيبك تياكار محمد رسول الله اسعدوني بأنني سيد الخلق محب لكم ورب السماء من مسمعني نارا بيقول نما نباي ما يا رسول الله ما دي لا واي دي لا كان دي لا دين دي لا دوب دي لا ياكار مصطفى بطال ما يجال ما يدجك يونن اي مصطفى نعلم جابنا سما باب بجاس دي لا واي دي لا كان دي لا دين دي لا ياكار مصطفى بدجك يو بطال ما يجال تدي رئيسا بيل الخير عندك سيدنا محمد انا وياك رسول الله اي مصطفى من هنا من دف ما ين يوم
kon gaañu sunu waaje kay leen ma wax leen mooy leen ci mooy waaja waa njaan waawa sunu waaje jàpp leen ci mooy waaja Babacar waa njaan yéen sunu waaje borom guddi gi mooy leen ci moom mooy waaja man yaa ma gënal ndey ak baay yow laa di wayantoo nabi yaa ma gënal ndey ak baay yow laa di wayantoo nabi man yaa ma gënal jabar ak doom Mustafa lii lu ma leer la yaa ma gënal ndey ak baay yow laa di wayantoo yaa ma gënal jabar ak doom lii lu ma leer la Seydina Muhammad Rasulullah damaka yow baayu Faatu bintu Jaddal Huseyn ma di la way sama waaji ku baax la sunu waaji ku gore la sunu waaji ku tey la ay Mamadu moo gawro ci nadi ay may njël Makka baayu Faatu bintu Jaddal Huseyn ay doomi Abdalaay ba Adnaana Babacar sunu waaji moo leeral Abdunya te moo teddal kulla insaan wax naa ne yonent kenn du sa kenn yow yaa gën ku dul Yàlla te yaay tànneew Rahmaana mbaa ngeen te xam ne tarbiyatu Yuusufa mbaa ngeen te xam ne neex baa ngi ca Daawuda mbaa ngeen te xam ne nguuru Suleymaan dana ju rek moo ko déclaré moo ne yonent bu ma sa ñëw bala muy dem déclaré na ay mbiru Seydina Muhammad ndaanaani mooy nabi moo leen may lu ni daane ay Mustafa yubashiru qawmahu بأنك تأتي خاتما بالموت أي Mustafa وكل نبي جاء في مثلا يوريك ديكلارنا أي ميرم أي Mustafa دوني خدال Babacar بدل مولن فدال Mustafa دوني خدال فتح مكة مولن فدال برم قدقي دوني خدال يا ماما يا للفدال برم قدقي دوني خدال كرقنين يا للفدال borom guddi gi doole xadaar fu ma sa dajal ñoom duma leen dàq leen nangu seen alal lapp leen ñu ragal daw yow rek yaa dégg Mustafa jaay ñu ko faara yàlla jox la ndigal nga xeex ak yéefar yi duma leen dàq leen fu ma sa dajal ñoom man fu ma yàlla doo fa ñaaw kay ba tël xaay yonam ruqiyatul anbiyaa يا سماء ولد السماء مصطفى